boobu cancer gën a bon muy cancer de la poche kon nag tey ku bëgg xaalis xam ni ñu wutee xaalis de manière honnête de manière très rapide nekk millionnaire en moins de 3 mois mën nga des ci salle bi suivre suñu deuxième partie mooy partie bi ñuy waaj ñëwal muy naka la Superlife tegee plateforme boo xamante ne yow ak sa téléphone foo mënti nekk ci àdduna mën nga gañ a xaalis parce que ñun bu njëkkoon dañoo foogoon ne da ngay jàngi école am diplôme am liggéey bu baax am salaire bu baax am retraite bu baax benn bawol jóge fële ngeen baal ma sama maam bawol la jóge fële jóge daara ja ñëw fii kërti ba am as tuut di cash teg entreprise am tombeeg yow def nga 10 ans ou 20 ans de classe mu embauché la nga koy liggéeyal extraordinaire y a pas meilleur exemple que ça li kon yow tu t'es battu pendant 20 ans pour nga am benn diplôme liggéeyal waajooju alors que waajooju amul benn diplôme et li gën a neex ci affaire yi waajooju noonu yow sooy am 100 000 comme salaire moom il a 1 million par jour sooy am 200 000 comme salaire il a 3 millions par jour parce que da ngay jël exemple rek yow ngay liggéey fenn pendant 8 heures de temps le gars moom liggéey na 24 heures sa kaw parce que nit su amee ñaari employé ci entreprise am ku nekk di liggéey 8 heures de temps kon moom ñaata temps la liggéey parce que moom ngeen di liggéeyal 8 heures fois 2 moom liggéey na 16 heures kooku nu ko ëppalee xaalis kon donc tey dañ lay wan benn concept boo xamante ni soxlawul ngay am diplôme soxlawul ngay am background soxlawul nga naan même yaay président de la république même ministre mën na def lii ñuy def nii ñëpp mën nañ ko def soo nekkee docteur mën nga ko def parce que tey y a des docteurs qui chôment y a des docteurs qui sont dans certaines cliniques que leen jël ñoom ñoo ko ëpp diplôme mais kooku leen ëpp xaalis te ñoom ñoo ko ëpp compétence ñoo ko ëpp connaissance donc tey laa lay woon benn système boo xamante ne mën na changer sa vie benn système bu révolutionnaire benn système bu extraordinaire mais balaa ñuy wax ci système boobu noonu dañuy partager tuuti rek benn 1 minute ci le cash flow cadran lan mooy cash flow cadran cash flow cadran benn waay bu ñu wax Robert Kiyosaki cash flow cadran benn waay bu tudd Robert Kiyosaki moom moo ko bind muy benn livre boo xamante ne ay best-seller rek moom lay bind parce que li muy bind dafa wér dafay bind loo xamante ne xam naa ne arrangé wul ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaw mu ne tey pour nga am xaalis de manière honnête il faut ñeenti moyens yi nga mën a jaar ñeenti bunt yi nga mën a jaar bi si njëkk mooy nga nekk employé mooy ki nga xam ne dafa am patron mel ni ku ko branchel mooy vis di lay visé di la may chaîne employé mooy ki nga xam ne day daw toujours benn routine te foo ko fekk liggéey gu tar lay liggéey foo ko fekk dafay am insécurité économique maanaam mu ngi banque foo fekk employé mu ngi banque foo ko fekk amul temps am na ñoo xamante ne amuñu temps suñu génnee 5 heures du matin 22 heures la ñuy dugg seen kër ndax trajet bi kon amuñu sax temps amuñu vie de famille amuñu dara di liggéey bu tar nag mais foo leen fekk seen compte bancaire remplirul ba ñu doyal parce que saa bu ñu fay ko à la fin du mois facture courant ñëw facture ndox ñëw scolarité xale yi ñëw dépense quotidienne bi nga war a joxe kër gi ñëw rawatina ñun ñi nekk Afrique famille bi su largé ku nekk nga war ko compal su yàggee yow doo am looy compal sa bopp amaana salaire ba ngay fayeeku soo ci lekkee 1000 francs moom nga ci am muy situation bu doy waar nag boo xamante ne moom la employé yu bari dund nga dund ko pendant 40 ans de service nga dem retraite ñu jël sa salaire diviser ko par 3 wala par 4 su fekkoon tàmmoon nga benn style de vie bu nooy bu neex à la retraite amatoo salaire boobu noonu finalement chute ñëw moo tax nga gis ñu bari dañuy dem à la retraite wala suñu waaji retraite sooytul ñu AVC parce que dañuy stressé wu tellement emploi bi tamit beneen affaire mooy tant que teewul du gagné tant que
émargé wul du gagné Robert Kiyosaki ne employé bi day gagné ay revenu actif nga ne bëgguma nekk employé dama bëgg nekk sama patron bopp mu ne la kon yow self employé nga mooy S yi ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo yor profession libérale mooy comme médecin bi yor cabinet avocat bu yor cabinet architecte bu yor cabinet boutiquier bu yor boutique am di ko gérer ku yor salon de coiffure am kuy dem Dubaay ak ñëw di yenu ay conteneur am di indi soo fa nekkatul kan mooy yenu conteneur parce que ki kay yenu poche am la koy dugal du ko dugal sa poche ak sa poche kër avocat bi tey bis bu fi nekkatul wala su tijjiwul cabinet client yi duñ ñëw su demul baar présenté plaidel kenn du fayeeku xaalis architecte bi su dessiné wul du fayeeku su jëlul ay sànc teg du fayeeku kon su fi nekkul keneen jël place am te doomam mënu ko doon tant que jàngul architecte tant que jàngul médecine tant que jàngul milieu avocat nekk juriste li moo tax nag self employé lu ci ëpp si ñoom foo leen fekk dañuy endetté wu foo leen fekk seen trésorerie day manqué foo leen fekk dañuy dund stress bu tar te li ñuy liggéey comme heure moo ëpp lu employé bi heure parce que boutiquier bi si koñ bi jëlal exemple am 7 heures lay xëy wàcc minuit parce que su xëyee 7 heures lay presque ñëpp di yeewu su ñëpp tëddee minuit mu soog a tëdd am na ñoo xam 2 heures matin la ñuy tëj parce que 2 heures matin koñ boobu si la ñëpp di tëdd kon kooku mu ngi liggéey lu ëpp presque 16 heures wala 20 heures de temps muy self employé bi su fi nekkatul nag système am rës kooku nag kon amul système possédé wul système moom système bee ko possédé léegi nag tey Robert Kiyosaki ngi nekk ne ñii di B mooy les business owners les chefs d'entreprise mooy ñi nga xam ne dañoo teg système bi di leen liggéeyal moo xam ñu nekk fi ñu nàkk fee nekk système bi di leen di produire nga jël exemple ki moom brioche dorée moom xamoo ko c'est un médecin de formation mais waa ji teg na ay brioche dorée teg Liberté 6 teg Sacré-Cœur teg Parcelles teg Patte d'Oie teg benn Kër Massar mais yooyu yëpp ñu ngi produire chaque jour xaalis imaginez chaque brioche dorée produire 5 millions par jour le gars sur les 5 brioches dorées maanaam mooy bénéfice su génnee dépense yëpp sur 5 brioches dorées le gars a 25 millions par jour alors que employé nekk ci biir ñii ils ont 150 000 ñii 100 000 ñii 50 000 ñii 75 000 mais lui il a 25 millions en une seule journée parce que il a su mettre un système bi di ko liggéeyal mu nekk fi mu ñàkk fi nekk système bi da koy liggéeyal kooku su demoon tey ba dund ba dundam jeex yàlla jëlee ko fi ay doomam dañuy bénéfice su système bi ki moom Total est-ce que xam nga ko dem na ba dugg bourse ba ñëpp duggaat jënd ci ay action ki moom Sonatel est-ce que xam nga ko ki moom Orange est-ce que xam nga ko mais ay sëtam ay doomam ñëpp a ngi bénéficié wu ci système bi mu teg Youssou Ndour est-ce que am na diplôme woykat la mais teg nañu intelligent ñu compétent ci entreprise am dafa intelligent parce que dafa way la muy gagné yàqu ko mandew ko mu jël ko teg ci entreprise am teg fa une équipe dynamique des gens intelligents ku mu dégg muy journaliste bu ay mu recruter la léegi mu ngi voyage fu ko neex mu ngi dund ko neex toog këram di xool ay compte bancaire am chaque jour il a des millions qui rentrent moo tax tey ñii di business owner yi ñii di chef entreprise yi ñii di propriétaire d'entreprise yi dañoo am une flexibilité dans le travail ils n'ont pas besoin de travailler tous les jours ils n'ont pas besoin de travailler chaque heure fu leen neex dem ndaje bu leen neex dem te dañuy gagné xaalis daanaka sax fu ñu dem léegi sax ñoom en même temps dañuy gagné ndax publicité dañuy amaale ay revenu ci publicité yi foo leen fekk dañuy am stabilité économique am temps libre dem fu leen neex moo ne Youssou Ndour bañ ne ko qu'est-ce que tu veux mu ne je veux vivre rester libre je veux m'envoler vers le ciel Youssou Ndour mu ngi dund dëgg parce que amul benn contrainte financière contrainte de temps am na liberté financière rester libre il est libre de son temps fu ko neex dem je veux m'envoler vers le ciel fu ko neex voyager fiiw avion yi comme car rapide ci moom kenn du ko téye naan ko visa léegi nag soo nekkee chef d'entreprise ba pare nga nekk nag investisseur mooy ki nga xam ne xaalisam moo koy liggéeyal
yow investir nga sa xaalis bourse mu lay liggéeyal investir nga sa xaalis ci ay terrain jënd nga ay immeuble jaay nga ay appartement xaalis bi lay liggéeyal loué nga ay appartement chaque mois locataire yi fay la imagine nga am 4 immeuble bu si nekk 10 étages 10 appartement bu nekk 250 000 le mois tu as combien 2 500 000 sur chaque immeuble si tu as 4 immeubles extraordinaire donc lii mooy le cash flow cadran kon yow mi nga xam ne yaa ngi may déglu ma lay wax le cash flow cadran xoolal ci ban cadran nga bokk xoolal ndax E nga wala ndax S nga su fekkee E nga defal tout ba migrer ñëw ci B su fekkee S nga defal tout ba migrer ñëw ci B jamono ñu toll nag am na ñoo xam ne dañuy migrer dem I directement ci ay système yoo xamante ne ay Ponzi la moo tax dañuy yàq seen xaalis zéro mais migrer nga ñëw B te am na benn entreprise am na benn système bu puissant bu la Superlife di proposer pour nga nekk B rapidement parce que marketing de réseau tey soo si réussir dëgg li muy fay yow di nga dem ba ëppale xaalis milliardaires yi ñu dajale fii yëpp si Sénégal di nga dem ba ëppale xaalis parce que am na ñu ñu fay par an 460 millions de dollars loolu calculé ko en franc CFA nga xool ñaata la ñooñu xool ñu Youssou Ndour kon yow mën nga rivaliser ak les footballeurs comme Cristiano Ronaldo et Messi lu koy indi muy système bi di système Superlife parce que soo jëndee benn boîte à 50 000 francs CFA yow da ngay nekk membre starter nga jënd 2 boîtes à 80 000 francs CFA nga nekk membre star nga jënd 10 boîtes à 380 000 francs CFA nga nekk membre Supreme Plus nga jënd 20 boîtes à 750 000 nga nekk membre super loolu soo ko defee rek mooy bokk nga Superlife maanaam yow chaque jour mën nañ la fay ci prime yi Superlife dina la fay ba ci 5 primes 5 niveaux de rémunération yow par exemple tey soo jëlee pack bu 50 000 mooy starter nga dugal ñeenti nit ku ci nekk jël pack bi ka neex ki jël pack bu starter ñu fay la 7 500 commission ki stop jël pack bu star ñu fay la 9 000 commission ki stop jël Supreme Plus ñu fay la 18 000 commission ki stop jël pack bu super ñu fay la 24 000 francs comme commission su fekkee da nga jël pack bu star nga invité sa ñeenti xarit ki njëkk ñëw jël pack bu starter ñu fay la commission 9 000 ki stop jël pack bu star ñu fay la commission 18 000 ki stop jël pack bu Supreme Plus ñu fay la commission 36 000 ki stop jël pack bu super ñu fay la commission 48 000 francs CFA joni instantanément ay bonus Superlife c'est des bonus instantanés dugg na fay nañ la kon ku bëgg joni ñëwal Superlife tey su fekkee ne Supreme Plus nga dugal benn starter ñu fay la 9 000 nga dugal benn star ñu fay la 18 000 nga dugal benn Supreme Plus ñu fay la 105 000 francs CFA nga dugal benn super ñu fay la 96 000 francs CFA su fekkee nag yow super nga dugal benn super nga dugal benn starter ñu fay la 9 000 comme commission nga dugal benn star ñu fay la 18 000 comme commission nga dugal benn Supreme Plus ñu fay la 105 000 comme commission nga dugal benn super ñu fay la 210 000 francs CFA comme commission loolu mooy premier bonus bu Superlife te boobu ay bonus actif la li ci des yëpp nag c'est des bonus passifs bonus actif mooy def nga effort fay nañ la waaye topp yëpp ay bonus passif nga bonus passif mooy construire nga sa système da ngay am xaalis passivement comme ki nekk Brioche Dorée comme Youssou Ndour deuxième bonus bi muy le roll-up bonus yow jël nga pack bu 750 000 invité kenn par exemple man maa jël pack bu 750 000 ma invité Élise jël pack bu starter ñu fay ma 7 500 ou 9 000 léegi nag kii di Élise moom mu invité Fabrice mu jël pack bu super ñu fay Élise 24 000 dencal ko 93 000 mais 210 000 yi day des 93 000 moom lañ may rouler maanaam moom lañ may bërëng mooy bonus bu bërëngu beneen bonus bi stop kii di Papi moom mu jël pack mu dugal Jennifer jël pack bu star Jennifer dugal Mami jël pack bu super ñu fay Jennifer 48 000 voilà léegi nag kon kii di Papi moom moo dugal Jennifer dugal Mami mais Mami pack bi mu jël moo ëpp bi Jennifer duggee maintenant Jennifer gagné ci 48 000 ñu dencal ko 93 000 léegi nag kii di Papi am na 69 000 bonus passif bonus roulement bonus bërëngu donc tey loolu mooy xéwal yi nga xam ne moom la Superlife indi léegi nag yow mi ñuy dencal loolu ñuy dencal muy 93 000 yooyu su demee ba mat 750 000 dañ lay defal upgrade léegi beneen prime bi muy prime des pairs
li may waxat ci bonus Superlife yëpp nga dugal nga ñàkk dugal mën nga ko gagné tey su fekkee starter nga ñaari starter suñ duggee suuf tànk ku ci nekk daf lay indi 50 points yooyu noonu Superlife dala koy fay mu jural la ñaata mu jural la 4800 francs CFA su fekkee star nga ñaari star dugg sa suuf tànk ku nekk daf lay indil 100 points loolu lañ tuddee benn pairing boobu noonu ñu ngi koy weccee ko 9600 francs CFA kon yow mi nga xam ne yaa investir 50 000 francs CFA kese mën nga gagné 27 600 par jour loolu mooy li sa système généré système bi nag yow mën nga dugal ki la dugal mën na dugal docteur Fall mën na dugal Marène mën na dugal man mën naa dugal ñun ñëpp li ñuy dugal yow day compter ci yow ay points yooyu noonu mën na la jural 27 600 par jour donc imaginez loolu maçon baa ngi taxaw fële ci naaj bu tàng gars yi nekk ci tali bi ñu ngi ci tali bu tàng maçon bi di am 5000 francs par jour yow ngay am 27 600 par jour te yàqalu la sa liggéey dara donc loolu mooy xewul Superlife yow mi investir juste 50 000 francs CFA mën nga am 828 000 francs CFA le mois yow mi investir nag tey 80 000 francs CFA Superlife investissement Superlife sax du investissement yow da ngaa jënd ñu jox la ñaari boîte ba pare jox la benn plateforme nga bokk ci marque Superlife war ko doxal léegi nag tey mën nga am 28 paires par jour 28 paires yooyu mën na la jural 112 800 par jour kon yow mën nga am 2 772 000 le mois yow mi nga xam ne yaa ibbi sa micro entreprise yaa jënd sa franchise Superlife à partir de 80 000 francs CFA léegi yow mi nga xam ne nag yaa jënd sa franchise fii si Superlife maanaam yaa jënd 10 boîtes STC30 à 380 000 francs CFA mën nga am loo daanu 48 000 francs CFA par jour imaginez 48 000 francs CFA par jour pendant 10 jours te yàqulu la dara si sa liggéey ñaata ngay am nga 480 000 en 10 jours te looy doyati dem liggéey xëy suba di mbëkkante ji da ngay liggéey pour la forme rek mën nga am 100 000 par jour mën nga am 11 millions le mois yow mi duggee 380 000 yow mi duggee 750 000 mën nga am 96 000 chaque jour 960 000 chaque 10 jours looy nam mën nga am 1 million par jour mën nga am 10 millions 20 millions le mois loolu mooy xéwal yi am Superlife moo tax tey yow mi nga xam ne invité nañ la jëlal sa temps bu baax inscrire nga toog di xool système Superlife y a pas meilleur système que Superlife te li ñu fi wax yëpp soo ko defee gis ko yow inscrire rek nga topp système bi nga xool ndax loolu di la fekk si su fekkee da nga inscrire jël grade starter wala star juste nga dugal 2 stars yow am nga 45 600 joni soo duggee tey nga def ko tey am nga ko soo la neexee sooy dugg convaincre 2 personnes ñu dugg am nga sa 45 600 yu lay topp joni su fekkee nag 380 000 nga duggee nga dugal 2 personnes yu duggee 380 000 am nga 258 000 francs CFA su fekkee 4 personnes nga dugal presque am nga 500 000 su fekkee 750 000 nga duggee nga dugal 2 personnes yu duggee 750 000 am nga 552 000 francs CFA te léegi am na lu gën a neex bonus bii ngay gagné 210 000 super bi dañ ko yokku di léegi 240 000 la kon ça veut dire que nga dugal une personne à gauche nga am 240 000 nga dugalaat keneen à droite nga am 240 000 loolu di ñaata 480 000 Superlife ne la yow ma foofu de Superlife wis la 96 000 nga am ñaata presque 560 000 wala 566 000 moom nga mën a am nekkatul 552 000 loolu dañ koy ñëw soppi léegi suñu présentation bi loolu mooy xéwal bu bees bi Superlife tegaat kon entreprise buy toog ba mu neex ko mu ne xaaral ma yokkal leen man entreprise ya ma jotoon gis yëpp dañ naan xaaral ma wàññi parce que ñun kat ñu ngi am problème waaye kii am juróomi at di dugg si juróom-benneelu at naan léegi damay yokkal sama membre yi bonus yi kon yow c'est l'opportunité yow en tant que membre at bii waroo ko génn te nekkoo millionnaire en dollars avec Superlife waxuma CFA de CFA bi moom yomb na yow mi nga xam ne yaa bëgg inscrire nga bëgg nga nekk fii millionnaire en CFA fii Superlife c'est très simple en 1 mois wala 15 jours
mën nga nekk millionnaire en CFA fii Superlife juste duggal nga ñëw ñu woon la stratégie yi parce que am na yoo xamante ne kenn du ko wax groupe bi yëpp nii waaye ñi def sacrifice osé ñooñu bokk muy ay techniques yu simple parce que loo gis nag dañ laa jàngal wala ñu tàggat la war na nañ doxee pour nga xam yow nan nga koy mën a doxalee waaye nag loo duggul mënuñu la xamal nan lañ koy nan lañ lay tàggatee soo ko gëmee nag nga dugg soo ko gëmul nag ñun dañuy continuer dem parce que vitesse la ñuy demee dañ moo tax ñuy partager ak yow lii on n'a pas le temps de détail wala est-ce que sûr na est-ce que wóor na est-ce que toogal foofu di est-ce que ñun suñu bis bu ñu àggee dinañ ne la est-ce que yi lañ lay wax soo ñu gisee ñu naan foofu ci kaw da nga ne est-ce que pourtant waxoon na ma ko de kon nag ku toog di est-ce que toogal foofu say question posez-vous la question ne comment parce que est-ce que day tëj esprit comment day ubbi esprit soo ne comment nag ñu ne la nii la naka la ak ne est-ce que ñu ne la toogal foofu di est-ce que ñun talu ñu di wax ak ñu naan est-ce que li fi wax lépp réel on n'invente rien ku def gis ku deful du gis dara nag liggéey la ñuy def bu simple bu intelligent liggéeyu riche les riches réfléchissent et gagnent les pauvres travaillent dur et se plaignent chaque jour waaw léegi nag y a aucun mal d'être pauvre c'est juste tey la yàlla dugalee ci famille indee ci famille bu pauvre indi la ci jamono ju pauvre indi la ci dëkk bu pauvre yow yaa war a nekk héros bi pour génne ñooñ ci ndóol boobu kon nag yow mi nga su fekkee da ngaa bokk ci ñi pauvre fexeel génn sa njaboot ci pauvreté boobu te am nga opportunité bi ak Superlife beneen bonus Superlife muy parachutage maanaam para ay para dañ koy fay non yow sérieux tey jii soo duggee Superlife fekkee ne yow dugalagoo kenn mën nga gagné tey man damay sànni samay soo para rek su ñaar lonko sa suuf tànk nga nekk star am nga 48 000 su ñaar wàccee suuf tànk nga nekk super am nga 96 000 muy naka tey jii man maa dugal awa dugal DJ mais bi ma dugalee awa mi dafa jël pack bu star mais DJ ba ma ko dugalee dafa jël pack bu super mais man nag ma am 4 personnes yu ma war a dugal ma jël ñaar ñi ma dugal ci suufu awa ñaar ñi ma mais bi ma dugalee awa CFA donc awa am na 48 000 DJ am na 96 000 parce que DJ dafa jël pack bu super moo tax mu am 96 000 awa comme dafa jël pack bu star moo tax mu am 48 000 mais man ñaar ñi ma dugal ci suufu awa sa ëllëg sa ku nekk su dugalee benn super awa amaat 48 000 en 10 jours awa mën na am 480 000 te pare newul kenn en 10 jours aussi DJ mën na am 960 000 te pare newul kenn waaye man mi dugal ñeenti nit ñi am na 1 269 000 te léegi ak 240 000 sax 1 300 000 lay nekk lii mooy bonus de parachutage kon ça veut dire que Superlife am nga possibilité de gagner xaalis sans pour autant nga parrainer personne wul Superlife léegi nag Superlife mooy saay bu la Superlife fay oh là là xaw tuuti waaye dañu àggal léegi nag tey saay bu tey jii soo gañee say Superlife daf lay dencal 85%, da lay dencal 15%, fay la 85% yi léegi nag soo retiré ak bague dañ ciy jël seen 5%. léegi loolu daf lay permettre pour nga yow nga bokk ci ñuy gagner salaire mensuel bu Superlife. léegi nag beneen condition bi mooy yow dugalal juste 10 personnes 5 à droite 5 à gauche soo dugalee 10 personnes yow di nga bokk si ñi nga xam ne dañuy gagner salaire yi ba si seen 5e génération
léegi nag sa première génération am nga 5 à droite 5 à gauche sa deuxième génération am nga 50 à droite 50 à gauche sa troisième génération am nga 500 à droite 500 à gauche sa cinquième génération am nga 50 000 à droite 50 000 à gauche léegi nag loolu Superlife fay la si première génération bi 17 500 deuxième génération bi 175 000 troisième génération bi 1 500 000 quatrième génération bi 15 millions cinquième génération 125 millions Superlife fay la par weer comme salaire 141 692 500 kon képp ku nga xam ne def na performance bi nii mën na am lii comme salaire maanaam 5 à droite 5 à gauche nga dimbali ñooñu tamit ku nekk di dugal 10 ñeneen ñi ku nekk di dugal 10 yow mën nga dem ba di fayeku par weer Superlife 141 692 500 cash. te leneen am na Superlife mooy am na profil de carrière lan mooy mën nga monter ay grade ba nekk actionnaire u société bi yow su fekkee ne leader nga am nga 3 millions Safi leader tu pèses 6 millions Ruby leader tu pèses 15 millions Emerald leader tu pèses 30 millions Superlife jox 30 millions ne la am li nga soccoo ko Crown ambassadeur 60 millions ba pare nga nekk actionnaire société bi nit liggéey na 40 ans ci société te nekkul actionnaire dafa pare ñu yóbbu ko retraite dafa ko po bu neex ne ko nag doyal nañ ci yow parce que da ngaa màgget léegi nit kooku dem ak standing de vie bu mu tàmmoon stress ak lu ne yàlla paa bi sol koppateem dem jàkka ya grand place affaire yi soof ko am ñoo xamante ne pour aw stress bi ñuy am sax parce que lu bëri matagul kër ga dañuy démissionner beaucoup de gens sont dans les tombes alors que stress moo la fi yóbbu double crown diamond nga nekkaat actionnaire am 90 millions triple crown diamond 150 millions crown ambassadeur 1 300 millions crown ambassadeur 2 450 millions super crown ambassadeur 1 nga am 1 million de dollars nekk millionnaire en dollars ñëpp moom la ñuy wër super crown ambassadeur 2 nga 900 millions founder ambassadeur nga am 1 million 200 1 milliard 200 nga nekk milliardaire donc c'est possible xool ma entreprise bi di Superlife yow nga koy développer à travers sa téléphone nga koy développer sa téléphone portable non Superlife nag tax na portable gën a am njëriñ képp ku am portable pour lu dul Snap ak statut gaaruwaale yow xamu ko njëriñu téléphone mais tey soo nekkee membre Superlife da ngay xam njëriñu portable chaque minuit bonus bi nekk 96 000 wala membre Superlife yëpp du ñu nelaw avant minuit parce que chaque après minuit péri ngi daanu y a pas meilleure opportunité que Superlife kon yow mi nga xam ne suivre nga présentation ba fii am nga du diamant ci benn plateau d'or opportunité bi sa opportunité la ñun dañ lay partager kese doxal suñu mbiru bopp yow soo ko saisiré ànd ak ñun ñu liggéey nga yaatal ko ñeneen jëriñu si di si jëriñu ñeneen jëriñu si parce que nee nañ plus tu donnes plus tu reçois loo gën di joxe rek di recevoir lu bari di encaisser lu bari te fii nii tey activité bii ñuy def activité bu partage la yaa ngi partager information bu baax pour santé yaa ngi partager information boo xamante ne dina indi koom dina indi stabilité ci kër parce que jamono toll nii nag loo am te amoo xaalis ak sa dignité amoo dara mais nga am nekk jàmbaar ñu naan waaw góor nga réaliser say mbir dinañ ne kii de jàmbaar la woon góor la woon waaye jàmbaar laa samay jamono aka ba ma ci nekkee aka maa mënoon lii mais lan moo ci war a topp lan nga réaliser waaye da ngay gis ñu bëri aka maa jàmbaaroon aka maa mënoon lii sama jamono soo ma fekkee woon mais te réaliser wuñu dara c'est dommage mooy soo fi bàyyee dara même nga bàyyi fi sa compte Superlife dina jur ay péring say doom mën ko jël mu nekk seen héritage extraordinaire juste avec 50 000 francs mën nga bàyyi héritage fii parce que soo si jàmbaaree liggéey dëggal même soo fi jugee sa compte day continuer fonctionner say doom di ko jëriñoo say sët di ko jëriñoo di la sant naan life is super di la ñaanal
say tuyaaba di gën a yokk ngay gundaandaat àjjana donc tey il faut tey yow mi nga xam ne yaa ngi suivre li perdre sa temps opportunité bi saisir ko nga bañ ci yàkkamti përëx mandargay seytaane la tey te def ndànk mandargay ku baax la mandargay ku am diine la kon opportunité bii tey c'est la meilleure opportunité léegi nag juste tey soo ci nekkee il faut nga patient il faut nga constant maanaam chaque jour nga nekk ci chaque jour dañuy def ay zoom chaque jour nga invité benn nit en une semaine di nga invité 7 personnes yooyu noonu su fekkee dugg nañ ñoom it ku nekk invité chaque jour kenn yow di nga am 14 personnes yoo xamante sa njaboot la ñuy bokk plus yow say 7 ci dolli nga amaat ñaata nga am presque 21 personnes yu suivre semaine bi stop beneen semaine bi ku nekk invité 7 affaire di gën a yokk nga am 28 personnes yu suivre beneen semaine bi nga am presque 42 personnes yu suivre 45 personnes yu suivre beneen bi stop nga am presque 50 et quelques personnes 56 personnes yu suivre lépp sa réseau loolu mooy la constance il faut être constant jàngal ko say fiel ñaari nit kese soo leen dugalee fii Superlife mën nga nekk millionnaire ñaari nit kese mën nga nekk millionnaire parce que ñaari nit yooyu kenn ku ci nekk su nekkee crown diamond yow nekk nga triple crown diamond am nga ñaata am nga 150 millions ñaari nit kese mën nañ toj sa réseau Superlife soxloo million soxloo ki kon yow mi xamul kenn ñaari nit wutal ñaari nit yu sérieux comme yow bëgg opportunité bi comme yow nga nekk milliardaire soo ne tamit mënuma wax mu may sax mën nañ def Superlife te la soxla ngay mën a wax soxla ngay mën a convaincre c'est que muuma yee ko mën ñun am nañ muuma bu nekk suñu koñ ëmmay lay wax ëmmay kon yow soo naan ëmmay di nga invité nit zoom ci ëmmay invité nit ci ëmmay ba mu jënd produit ëmmay ko ba mu am ko ba mu gagné ci bonus kon ça veut dire que muumay su fekkee mën nañ ko def yow mën nga def opportunité bi soxlawul ngay mën a wax soxlawul nga mën a convaincre xam nga looy def diw man de dafa am benn information bu am solo ci wàllu wér-gu-yaram maa la invité nga suivre ko ay professionnels ñoo koy def ñii ay professionnels de santé lañ mais ñëwal suivre ko nit ki ñëw suivre su suivre dégg ñu wax ko santé ñëpp la seen santé ñor dégg ñu wax ko santé financière muy wér gi poche ñëpp la xaalis ñor ku bëggul xaalis man damay gis parfois nit naan la non ñun bëgguñu xaalis mais attends kii xëy di liggéey fin du mois lu muy xaar du xaalis grève enseignant lu ko indi du xaalis grève médecin lu ko indi du xaalis grève nag doo gis dara ñu ne dañuy grève pour élèves yi am ay moyens gën a mën a jàng déedéet dañuy grève pour suñuy rappel dañuy grève kii juste exemple la stigmatisme kenn mais juste pour vous dire que l'argent est important yow mi toog naan non man bëgguma xaalis baaxul xaalis mooy la racine de tous les maux non je suis désolé kon bul wut xaalis bul jënd dara si boutique bi bul lekk ceeb bul lekk dara nga xool extraordinaire kon donc il faut tey ñu riche ñun ñëpp parce que tey yow il faut nga xam yaay kan pourquoi nga juddoo Afrique pourquoi nga juddoo ci benn famille bu pauvre parce que yow yaa war a jël flambeau bi génne ñooñ ci pauvreté bi nekk une personne riche fexe ba sa famille ñëpp riche fexe ba sa njaboot ñëpp riche inculquer leen ay valeurs yoo xamante ne tey duñu sàcc duñu fen duñu triande te dañuy am diine moo xam si diine bu ñu mënti bokk loolu mooy ay valeurs yoo leen di inculquer parce que xaalis bonul jëfin gi ak yenn wutikaay ñoo bon waaye nag lii di Superlife indil na la système boo xamante ne y a pas meilleur système xaalis bu lew nga fi am xaalis bu garanti nekk fi millionnaire milliardaire raakincak juste nag tey il faut nga liggéey ñëwuñu fii pour loterie fii du xaalisu loterie du xaalis bu yomb liggéey moom may ñëpp liñ fi am man mine de rien samay premier début Superlife 3 mois yi nga xam ne ma ne xaaral ma xool rek ndax système bi liñ ciy wax nii est-ce que dëgg la
waaye ba ma essayé ñetti weer am naa ci 5 millions man mi yoroon moto 2015 ba 2020 grâce à Superlife jënd naa oto jënd naa terrain am na ñoo xam ba ñu gisee oto ba la ñu inscrit Superlife parce que dafa am ñaari xeetu nit dafa am ñoo xamante ne ils ont besoin de voir pour croire am na ñoo xamante ne dañoo bëgg a croire ñoom dañuy gëm sans ñu gis yow mii ñu invité nag xëy na ci nit kooku nga bokk ñi nga xam ne dañuy gëm sans ñu gis te ñooñu ñooy gën a réussir dans la vie parce que yow soo xaar ba major gagné oto mag yëpp xoolal yow temps boobu 3 mois yooyu yëpp nga toog di xaar major war ci lekk nga soog a ñëw naan xaar ma wut ci non ànd ceeg major parce que man j'ai cru sans voir et j'ai gagné comme man j'ai pu le faire yow tamit tu peux le faire ma leen jaajëfal bu baax xam naa fa lay yemale présentation bi